xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Ndiaye Walf di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab Farba Ngom ñu daal di koy jëlee ci kaso bam nekkoon daal di koy dégluwaat ba noppi daal di jël lu tolloog 5 chefs d'accusation daal di koy tegaat ci ndoddam. si li ni mel kii di Pape Ndiaye ne lu sabab Farba Ngom ñu jëlaat yeneen ay chefs d'accusation daal di koy teg ci ndoddam moo ngi bàyyeekoo ci éléments yu bees yi nga xam ne moom lañ daal di découvrir jëmale ko ci liñ ko toppee blanchissement de capitaux ci réew mi di Sénégal ne ci biir enquête bu fekkee ne dañoo dem ba daal di gis yeneen éléments yi nga xam ne mun nañ la cee daal di toppeewaat ne juge d'instruction bi nga xam ne moom moo sàkk woon ci enquêteurs yi ngir ñu daal di ibbi enquête boobee moom mooy saisiraat procureur bi daal di koy jox éléments yu bees yooyee bu ko defee procureur bi daal di ibbiwaat beneen dossier ngir ñu daal di lay toppee jëmale ko ci nouvel élément yooyee nga xam ne enquête bi daal dina koy joxe. ne li ni mel amoon na ci kaawu Karim Wade ndax ne Karim Wade ginnaaw bañ ko fi njëkkee placé sous mandat de dépôt ba mu daal di am 6 mois ne ginnaaw bañ découvrir ay compte bancaire yi nga xam ne moom la amoon Singapour ne si li ni mel dañ ko cee toppee woon yeneen chef d'accusation ne tamit ginnaaw li ni mel kii di Boy Djiné ginnaaw bañ ko fi tegee woon loxo ba noppi daal di koy placé sous mandat de dépôt ci lu tolloog 6 mois ci dossier bi dañ koy gisoon ay éléments yeneen yu bees te ne éléments yu bees yooyee moom moo sababoon tamit ñu toppee woon ko fi blanchissement de capitaux donc ne procédure bi nga xam ne moom lañ amal jëmale ko ci kookee di Farba Ngom dugguleet lañ ko amal ci réew mi di Sénégal te du ci Farba Ngom lay yem tamit. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.